mbokk internet yi ñu ngi leen di ziar VSD dikkaat ak yéen ñu koy defee chaque week-end alors bu ñu nee VSD nag dañuy xool li nga xamante ni moo gën a fës ci week-end bi rawatina people et buzz et aussi doon loo xamante ne dafa ñeel askan wi lool waaye duñ ceem dinañ xool saa suñu rek lépp loo xamante ne yéen da leen di soxal ci la ñuy dox. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un tey nag li nga xamante ni moo jëm ci wàllum VSD gi doon na loo xamante ne nouvelle bu bett ñëpp ndax ki nga xamante ni moo di l'international Pape Bouba Diop daal dinay génn àdduna ci waxtu yi nga xamante ne jamono gi ñi ngi wax ak yéen léegi la xibaar bi daal di rot moom nag mu doonoon koo xamante ne macha allah nee naa bu képp bu ñu fu ñu waxee turam rek xel day dem ci li nga xamante ne mooy coupe du monde 2002 waaye aussi tamit muy match boobee nga xamante ne moo doxoon diggante Sénégal ak France fële nga xamante ni en 2002 mu doon match boo xamante ne kenn dootu ko fàtte ndaxte bii boobee nga xamante ne Sénégal am na ko ci kaw France moom moo ko dugaloon Pape Bouba Diop doonoon koo xamante ne macha allah kenn daawu ko dégg ci dara tey ñu xëy rek dégg ni suñu borom daal dina koy jël mu nekk nouvelle bu tiis nouvelle boo xamante ne bett na ñëpp moom mi nga xamante ne bu ñuy xool ci ay atam mu ngi toll ci 42 ans 1978 à 2020 moom Pape Bouba Diop nag mi ngi nii nag jamono gii nag ñi ngi xamal ni génn na àdduna fële nga xamante ne ca France la génnee àdduna ndax dafa amoon ab feebar bu ko daal di tëral ci ab diir mu doon loo xamante ne itam metti na ndaxte bu ñu xoolee ñu mu tollal génération ku ci mel ni El Hadj Ousseynou Diouf ku ci mel ni Henri Camara bu ñu fàttalikoo ñoom Sylvain Ndiaye ak ñeneen ñoom ñu baree bari ñoo xamante ne génération 2002 itam def nañ fi li nga xamante ne dootul fay kenn dootu ko fàtte waaye aussi tamit bu daan sol li nga xamante ni mooy numéro 19 boobee nga xamante ne macha allah taxoon na képp koo xamante ne yaa ngi béggee sport yaa ngi béggee équipe nationale da nga ko daan dem di ut di ko sol ndaxte li nga xamante ne mooy bi boobu mu dugaloon face à la France doon na bii boo xamante ne ba àdduna du tukki kenn dootu ko fàtte te itam doon na joueur boo xamante ne kenn daawu ko dégg ci dara ba bu mu arrêté football sax kenn daawu ko dégg kenn daawu ko gis donc nag ñu ñuy xamal ne génn na àdduna fële nga xamante ni mooy ca France mu doon loo xamante ne nag metti na loolu mu doon ndaw goo xamante ne aussi def na lu baree bari ci li nga xamante ne mooy carrière am ci wàllum football ndaxte ginnaaw bi nga xamante ne def cee fekk si magam yemu ca waaye aussi tamit mu jaar ci ay club yu baree bari yemu ca waaye aussi mu rejoindre li nga xamante ne mooy fële nga xamante ne mooy lycée Jaraaf yemu ca ba tey muy wéyla li nga xamante ne moo jëm ci wàllum football di wane li nga xamante ne mooy xarañceeg ba yàlla ni muy defee mu daal di génn Sénégal dem ca bitim réew aussi di fa exercer li nga xamante ne mooy wàllum football bi Pape Bouba Diop nag jamono gi nag suñu borom daal dina koy jël à l'âge de 42 ans mu doon loo xamante ne bett na Sénégal bett na àdduna wërngal képp waaye li ñuy wax saa su ne suñu borom bu soxlaa ñëpp ñàkk ndax doon na koo xamante ne ci wàllum football monument la doon na ki nga xamante ne ci wàllum football référence la doon na ki nga xamante ne ci wàllum football kenn dootu ko fàtte ndax ku ne Sénégal France automatiquement xel yi ci moom la ñuy dem dañ koy ñaanal suñu borom yërëm ko yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam yàlla na ko yàlla jéggal ay bàkkaaram yàlla na firdawsi doon këram ci daraje Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ki nga xamante ne mooy Mbathio Ndiaye di madame Ndiaye jamono gi nag mi ngi li nga xamante ne mooy ci Dubaï di li nga def li nga xamante ne mooy lune de miel am ak monsieur Ndiaye mu doon li nga xamante ni macha allah Mbathio Ndiaye gis nañ ko noonu ay image am doon à la une ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi moom mi tam ba tey ça fait plus d'un mois mi ngi ci li nga xamante ne mooy buzz bi waaye cette fois-ci Ndella dafa ñëw di démontrer li nga xamante ne mooy position bu baax bi ci kaw lal ay kàddu yu Ndella rek ndax gis ngeen ko moom lu kenn dul wax moom moo koy wax ki nga xamante ne nag moom mooy le célèbre milliardaire di Mo Gates ak ki nga xam ne mooy Babacar Diaspora 221 ñoom itam ñu ñuy xamal ni fële ci États-Unis dañoo mujj am ak accident boo nag xamante ne itam xaw naa doy waar lool waaye itam ñi ngi sant bu baax a baax waaye itam mu ngi noonu moom mi nga xamante ne nag moom mooy Zahra Mbow di aawa Cheikhou Kouyaté dox gis ngeen ko noonu toujours mu ne li nga xamante ni saa su ne mi ngi fësal lii di jongomam waaye aussi mi ngi fësal saa su ne li nga xamante ni moo di taaram Pape Djibi Fall nag li nga xamante ni mooy topp ka 221 itam na mbir mi nag daal dinay jéggi dayoo ndaxte gannaaw diffamation lañ doon wax déete waaye ñi nga xamante ne ñoo nekk groupe topp ka ñi ngi xamal ne Pape Djibi Fall la doon génnee li nga xamante ni mooy awram di ko photo waaye aussi di ko wan xale yi jigéen ñi mu doon ay kàddu yoo xamante ne jamono gi dégg jéggi na dayoo lool ndaxte ñu bari gëmuñu ko wax mu ne la Pape Djibi Fall melul noonu waaye coow li daal jéggi na dayoo ba tax na ki nga xamante ne Pape Djibi Fall daal dinay amal ab plainte fële nga xamante ni moo jëm ca yoon rek pour porter plainte ñi nga xamante ne ñooy waa topp kaa
ba tey ki nga xamante ni mooy Samb Peuzzi nag moom mi nga xamante ni xale yi dañ ko bàyyi xel mu doon xale boo xam ne dafa tolloog génération actuelle ba tax na lépp loo xamante ne rek mi ngi koy def ci wàllu musique dañuy gis ni xale yi dañ koy daal di adapté waaye aussi tamit mu def li nga xamante ne lu am solo ab album lañ jaay ci lu toll ci 5 millions jamono gii nag moom mooy def li nga xamante ne ba Sénégal Sénéboy ki nga xamante ne nag mooy Samb Peuzzi mën nañ jàpp ni jamono gii nag ñi nga xamante ne ñoo yëng ci wàllum hip hop kenn ëppale wu ko fii place gannaaw bañ leen invité waatee fële nga xamante ne mooy confrontation bu 2STV avec Bijou Ngoné ki nga xamante ne nag mooy El Hadj Ouzin Keita Pawlish Mbaye ak 10 000 problèmes nag ak ki nga xamante ni mooy Mouhamed Massaly da leen may li nga xamante ne ab somme bu toll ci 1 million de francs CFA ñu gis ni ñoom ñetti ñi ça fait 15 jours ñu ngi jël li nga xamante ni mooy buzz bi waaye aussi tamit li ñu leen teralee bari na lool ci li nga xamante ni mooy média yi ñi nga xamante ne mooy bonne volonté yi ñu ci ëpp ñu ngi leen doon ak teral Iran Ndao itam daal dinay génn def lu amam solo jëmale ko ci ki nga xamante ne mooy Youssou ma jigéen Ndour ay témoignage yu am solo ne ndox Youssou Ndour li nga xamante ne fa la jaar-jaaram metti na waaye kenn musul onku kenn musu kaa dégg mu wax tey jii Youssou Ndour bu demee tey ba doon milliardaire am na fu mu jaar nawloo na ko lool moom ki nga xamante ne moo di Iran Ndao Mansour Diop nag nekk fa li nga xamante ne mooy Zik FM di reporter journaliste waaye aussi daa génn wax lu am solo jëm ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum lamb ji nee na Balla Gaye numéro 2 fu mu fekk Modou Lo daan ko mu doon loo xamante ne nag analyse am la moom moo ko wax point de vue am kenn du ciy commenter ki nga xamante ni nag moom mooy Diego Maradona nag daal dinay ñibbi ci këram gu mujj gis ngeen accueil bi nga xamante ne moom lañ ko defal foofu ci Argentine gis ngeen ko bañ nañ ko ba dañoo décréter li nga xamante ni mooy deuil national def ko ab diir bu toll ci 3 fan gis ngeen ko boo xoolee ñëpp ko gunge rek di ñaanal yàlla rek fu mu jëm gënal ko fu mu jugee Guy Marius Sagna aussi tamit daal dinay génn naka ni vendredi aussi tamit mu nekkoon ci benn télé de la place gannaaw ba Pawlish ki nga xamante ne mooy El Hadj Ouzin Keita ak 10 000 problèmes ñu ngi def buzz fële nga xamante ne mooy 2STV yeneen télé yi naam ñu ngi doon wéer lu am solo wàllum actualité politique mais gis nañ ne jamono gi ñee ñoo doon def buzz ak ki nga xamante ne nag mooy Guy Marius Sagna li mu wax leen la nee na Pawlish Mbaye Ouzin Keita ay politiciens lañ moo tax itam askan wi dañ leen war a mën a bàyyi xel ndaxte politicien comédie la ñuy def ba tax na bu ñu xoolee vendredi boobu ñoom li ñu am ci nombre de vues keneen amu ko ay kàddu Guy Marius Sagna la moo koy ak xamle waaye ba tey rek gannaaw bi nga xamante ni génn na àdduna bañ koy dee ci ki nga xamante ni nag mooy Diego Maradona nag gannaaw bañ koy denc fële nga xamante ni nag mooy ca morgue ba ca cercueil bi nag dañ kaa daal di ubbi di def ay selfie ñi nga xamante ne ñoo fa nekkoon mu doon loo xamante ne lu doy waar la ndax koo xam ne dem na ba génn àdduna ñu ubbi li nga xamante ni mooy cercueil bi di ko selfie ak di jël li nga xamante ne mooy ay snap jamono gii nag ñi doon def li dañ leen daal di mujjee licencié ba noppi daal di leen dàq coow li nag naka ni fan yi yëpp mi ngi génn ba fële nga xamante ni moo jëm ca banlieue bi képp koo xamante ne danga fa nekk ci liir naaw Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yoon da leen mujjee teg loxo waaye Cheikh Ahmadou Kara itam ñu ngi xam ne bis ni ki ëllëg ci altine gi incha allah dina jàkkaarloog presse gi wax ci coow lee la nga xamante ne am na ndax gis nañ ne ça fait plus de 3 jours coow li mi ngi commencé am ampleur ci réseaux sociaux yi Aïda Diong bu Ablaye Wade Aïda Diong nag cette fois-ci dafa dikkaat ci beneen facette ñëw pour jàppale ki nga xamante ni mooy son excellence monsieur Macky Sall nee na ndax gis na fi nga xamante ni moo di Sénégal gisu fi ku gën Macky Sall te gis na ne moom moo tane ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum nguur gi comme ni ma leen ko waxee woon après le départ de Mimi Touré Aïda Diong rejoint Macky Sall mu doon loo xamante ne nag jamono gi doy na waax waaye itam fële démb ca Pullman daal dinay ala dawme lool ndax ki nga xamante ne mooy Pape Diouf moo fa nekkoon di yëngal yemu ca waa Subatel musique daal di ko fay fekk feelu ku ci mel ni Sidi Diop ki ci mel ni Bass Thioub aussi def nañ fa faye flamme fële ca Pullman gis ngeen noonu image yi démb Pape Diouf def na Pullman doom ki nga xamante ni nag mooy Fatoumata Rahman Koher jamono gi nag moom moo nekk jigéen bi am di mi ñoo bëgg a takk nag mu ngi def buzz sur la toile ndax gis nañ Sénégal li nga xamante ni moo jëm ci wàllum takk ak waru gar yaakaar naa ne balaa ñu kaa yóbbu faw mu am buzz jamono gi nag daa mel na am di moo tëye buzz bi Pape Mbaye est mort mu doon loo xamante ne nag jamono gi ñi ngi koy rës ci réseaux sociaux yi nag kenn xamagul ndax yoo xamante ne rek ay genre snap yoo xam ne li ñu gars yi ñu ngi koy employé waaye aussi li ci gën a am solo mooy bi ñu gisee ne Pape Mbaye am mort waa Diaspora 221 ñoo ko publier yemuñu ca waaye dañoo gis commentaire yu ñu ci ëpp naan alhamdulilah ñu naan enfin ñu mel ne Pape Mbaye ñu bari dañ kaa yéene dégg ndax li mu doon wàllum góor jigéen lam déet dañuy laaj rek
Marichou toujours belle toujours plus ravissante gis ngeen ko noonu mu wane li nga xamante ne mooy coupe bu bees bi nga xam ne moo génn gis ngeen ko noonu Marichou saa su ne heure bu ñëwee rek dafay impressionné ñi nga xamante ni mooy internet yi bébé baas moom mi nga xamante ne aussi mooy soxnay Pape Diouf gis ngeen ko aussi mu ngi woon fa li nga xamante ne mooy Pullman ci soirée Pape Diouf mu doon soirée boo xamante ne soirée bu macha allah parce que ñi fa nekkoon ci ay célébrité bari nañ ndax ki nga xamante ne mooy Pape Diouf def na fa feu flamme saa su ne VSD nii rek lay demee dañuy xool li nga xamante ni moo gën a fës ci weekend bi ñu baaxee leen ko ndax da ciy baax bu ngeen toogee seen kër Dakar Instant di leen gunge ci weekend yi ni ñu koy defee ay cant ak ngërëm ñeel na leen VSD prochaine ñu àndaat ak yéen ci benn VSD ci lu amam solo jërë ngeen jëf. ama gën a xam man xaw ma ci kaw lañ jugee man dama jéggi saa rek gis leen ba pare foo tourné Dakar Instant ngay gis. mais loolu ëpp na Dakar Instant ca kaw ca kanam rek. waaw Dakar Instant daal gis naa seen caméra bi ni mu timmi nii xam naa ne bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax damay pis di pàcc nii. waaw Dakar Instant dama leen di suivre si page seen page YouTube daal. waa Dakar Instant moom boo xoolee ñoom seen tur rek day wane lool ndax chaque instant c'est le bonheur. monsieur le maire loo wax ci Dakar Instant. waaw c'est une première mais ni ma gisee Dakar Instant dafay prouver ne ko Dakar Instant ci kanam la jëm incha allah. gars ñu ngi koy suivre Dakar Instant lan leen laay wax na gars yi dem abonné loolu bëgg si actualité ñëw leen si Dakar Instant. sa liggéey dafa ne trop macha allah. Mbacke loo wax ci waa Dakar Instant. waaw Dakar Instant nag moom ñoom dañoo xew ndax bañ naa ko chaque jour bu ma yeewoo information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox muy dugg ci YouTube bi da ko xool rek. looy wax ci Dakar Instant. mais jàmm. loo wax ci Dakar Instant. waaye Dakar Instant dafi nekkal Baye Fall yi dafi nekkal Baye Fall yi dañu war a siiw comme ñëpp. loo wax ci Dakar Instant. Dakar Instant yéen a ngi instantané. boo yeewoo. moom laay seetaan. boo tëddee. moom laay seetaan. booy Snap. moom laay sinap. Instagram. Twitter. Imo. Dakar Instant. Dakar Instant à tout instant maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax. astuce. Dakar Instant di leen bëggee rek. Instant Dakar. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des toutes dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.